salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Diaga 7 Pro TV waaw comme nañ ko daan defee yéen rek ci baatu wolofal noonu la ñuy àndaatee yéen ci yóbbalu safar waa kon nag ñoo ngi ci juróom-ñetteelu jouru safar waa kon ba léegi Baye Mbacke Mbuub waa Baye Mbacke Mbuub kan mooy borom Daaru Musti Maam Thierno Ibra Faty ndaamal Daaru Musti Baye Modou Awa Balla Cheikh Awa Balla Ousmane ak Aydara ak Mami Modou Karak Baye Khoudoss Mbacke maam Serigne Abdourahmane Mbacke Maam Thierno Ibra Faty Mbacke ndaamal Daaru Musti moom mooy rakk Serigne Touba Mbacke moom Serigne Touba Mbacke waxoon fii ba Kaaba ga yaaro moom Maam Thierno Ibra Faty Mbacke ndaamal Daaru moo demoon Ndar te niroo gaynde gu Ngar moom mi nga xam te ne moom lañ waxoon dimmi nit jikko yi malaayika Maam Thierno Ibra Faty wute naak Moussa Ka Maam Thierno Ibra Faty Mbacke ndaamal Daaru Musti moom Serigne Touba ne ba xëy ni ko bàyyil moom la waxoon Maam Thierno dama gàgganti waa naar ya man Serigne Bamba bis penc ba lay lijjanti yóbbalu safar Serigne Mbacke Mbuub leen ko wute la voie de la paix et de la solidarité de l'espoir war fa kàlla macha allah Baye Mbacke Mbuub waxtaan wi mën na sëkk mën na matale na waa kon nag ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci safar si ci fukki fan ak juróom di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ko wér kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci yeneeni waxtaan wi nag ñoo ngi ciy ànd ak Diaga Pro 7 TV ak Sene Pro TV kon nag abonné leen aimé leen partagé leen ndax ñu gën a mën a wéyal liggéey bi kon nag ñu yend ak jàmm. Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui vous donne des informations en temps réel et qui ne vous sépare plus jamais.